boo xamee ne way dafa war a yeete wala way mën naa jubal je pense que day am beneen sas donc way responsabilité la nekkul jël micro way après jël xaalis bi empoché xaalis bi daw donc il s'agit aussi d'être là et d'être responsable des paroles que nous portons et puis être conscient que suñu parole ça va être répété pendant des générations keroog dañu def benn morceau maak Ndongo ñu def morceau bi et puis je devais verser dama waroon dem sotti bande yi à Paris ma dem ba sotti bande yi ma retenir bande yi ñëwaat mu ne ma alors joxe nga bande yi wala ma ne ko joxewu ma bande yi mu ne mu tax joxewu bande yi ma ne ko parce que morceau bi ñu def su ma ko dégluwaatee dafa am ñaari baat ci biir morceau bi yoo xamante ne dafa ñàkk teggin su ma déggee parole yooyu ma xam ne fii léegi 50 ans 100 ans xale yi dañ koy répété te ñun ñoo leen ko sas ñun ñoo leen ko ji loolu responsabilité boo xamante ne même bu ñu fi nekkatul dafay law donc li ñuy def mooy ni ñu demaat studio ñu xoolaat morceau bi même bu ñu fi nekkatul dafay law donc li ñuy def mooy ni ñu demaat studio ñu xoolaat morceau bi ñaari baat yooyu nga xamante ne dafa ñàkk teggin ñu remplacer ko ay baat yu gën a constructif donc parfois da ngay artiste bi il faut que mu am une conscience ne que dafa am responsabilité yar day dugg responsabilité